amon na pression ci yow waaw amon na pression ta fa sa def ragal yepp ngi la doon xaar ñepp ñu ngi la doon xaar amon na pression da xama sonko tin ni ma wadon gisé muy ak préparam nagar da xama ak nimu ko kiwé ma yaakaane ki ku ay lay xéxal ku wex mais xama rek mais premier ki bi ni premier round bi la xamni ak ki ru dara kon ki raon xanju rek di def ay box yo di monter vidéo yi di graw graw xama mo la manam defit sax dafa tidon sama combat bi ndax bañ nekké fé Abidjan do na gis sonko tin ay préparation mo koy won ci téléphone am xama nan ma ki dafa ay affaire yoy mais premier round bi ndax man nekuma fo di xexexu comme ay box di ay man xexu mbedd la don xex ak mom waaw indi ko bagar xama indi ko xexu banlieue xama waaw te ñepp gis nañ mo lolu combat dama gënon dem préparer ko physiquement ndax bo gisee ni ma ko kiwé rek attaque man mom attaque rek ce premier accrochage ak Sonko Tin ñu gis ne bu xex bi dafa nekkon à l'aise ci xex waaw xex bi mom manam ta parce que bama nekké fé 5 séances la doon entraîner di tek sama bop lo xamne musuma ko tek sama bop waaw xam nga xawa dama so xolé sax bu ndax dama wañ sama poids ndax kickboxing loxoy day juk tank yi day juk kon koku soxla wuñ yenn poids yo xam nga egg ba faw di 10 waaw manam Eric Dafi daf ma jaarale ci entraînement yu leer nañ ni waaw dama don préparer combat avec yépp waaw mo tax buma ñëwé gis nga waaw jeunesse bi contane nañ ta xama waaw ñepp ak moy féliciter quoi gis na xex bu set bi mo fa xex arbitre bi sifflé sa digënté ak Sonko Tin David ñu gis na waaw mu nekk waaw li ma gëna impressionné sax moy il a mis beaucoup de mouvement dans le ci combat bi manam li nga doon yëngatu mayo ben taxawo ben yoon dal donc toujours il était très mobile donc lolu aussi xamna dang ko liggéey lu bari fele tu as beaucoup travaillé comme tu dis 5 heures de temps 6 heures de temps donc dafa bari ci liggéey mais est-ce que am nga satisfaction totale ci combat bi comme manam bëgg nga ci combat bi nga def contane nga ci kon li nga joxe dal contane nga ci amo ci ay regret quoi manam amul lo ci rëccu rek non non amul lenn mo ci rëcc parce que li ma waron joxe yëpp joxe na ko xex na ko xam wa li ma jang ñew na wone ko fofu non xam ba wone wala sax lu raw lolu wa déception mo xol rek tour na ko fa mbot da tour na mais bu nak mbot bi avertir nañ la ci wa avertir mo pour man sax du am avertir quoi pour man dinañ la li amul pour yow mbot bi ci règlement bi la bok pour man nak ci règlement bi la bok mo sama wet kenn du fi taxu waaw wa da dama koy door déclaration bi taxu sama wet waaw wa bëgg di songo di jappandé ndax yow bo xolé jappandé yi mu jappandé mo mo daw courtement waaw ndax xam na ni man mako dakk xex wa ndax ba ñamanté gis na ni fi ngay woné bu fi ngay gis ni bu fi mom da nga déclencher bu lui mais fi ni sama wet bu tafu bon sama wet kenn fi tafu dé comme ça nga tafu fi ni sama wet da dor na la bot fi mom da nga déclencher ko mëno won génné touti bayiko hein grotché ko da mom tamu japp sa tan mom beure doram ki xex la mo do xex yo dama koy soral dama xex mo do ko mo dor ko mo do fa xex ko ñu mëna xex mais tafsi béré war dé bu mbot la déclencher ko gëti ci combat bi non c'est que xam nga rek habitude réflexe beur bi la quoi ko para xam manam pour man beure do taxaw dorande amul songo waruma songo wa lola don bañ fo mais fi ñu gis na yow bagar bi ya ci mom côté tank mo ci gënon nek à l'aise mais yow bagar bi xet bi hein gis na fi xet bi yow da nga nek à l'aise te da nga surprendre nak ñu bari quoi te xet bi ñu bari xaar ñu ne bu mëna xet bi ni non bu il a attaqué tout le combat so xolé combat bi da ko attaqué te mako attaqué combat bi dafet lo nga arbitre ciblé ñu jox Sonko Tin victoire okay. Ma gis bi joxe Sonko Tin victoire man ma gis sa kalam ganda maamul déception d'accord won ci d'accord ci victoire xaru mako fa won sax xaruma won ni sax ki dinañ ko ak li ma xex yépp attaquer ko waaw door ko fa ay coup yo xamne ñepp xamnañ ni man mako dominer xamna ñu jox ko victoire mais damay xamni li sport la rek waaw damay xamni sport la tax xamna waaw sport moy mo d'accord aussi déposer nga recours non d'accord ma si Yahya Diop rek d'accord sax mom mo ngi Dubai Yahya Diop président fédération kickboxing mom président fédération mom rek après wote na xama ne du yoon ta parce que boussito limu xex fi ni ñew joxe lepp xama attaquer gan gi dor go fa ay goot xonkal kanam gi yep wa di wax na dal David bu may buñ may autorité combat Eric demo jox ko xonk ah ni may jox ko xonk mais mo lol da nga ngal xol xamni ki ciox nga ko parce que buy xoko da ngay xam ya koy lal wa ma ngoy lal bu baax yoyu nek na lo xam dañ dal xam wa lu ma neex la tap ba pare Sonko Tin tamit champion la ndax def na MMA ñaar yoon wa boko xolal da ngay xamni ki ku yag sport la tax xam yag na ci affaire yi mais kickboxing mom kep kuy sama morom buñ ma gewle kickboxing dama lay mal mo ne donc yow combat bi d'accord ko bu do sa sako kon ñu teugat ko
non dafa dañ ko waral bu leer parce que combat bi warna leer non dafa waral leer mom dafa waral leer bu kiwul sax ñu yobbu ñu MMA ñu yobbu len MMA MMA mak mom yow paré nga pour daye sogoti MMA MMA paré nga pour lolu paré na pour lolu ah David waaw warnako meuna parce que dafa am fit hein donc xam nga combattant mom so amé fit am courage rek man nga attaquer lu né parce que ni mi waxé nga xamné vraiment il est ambitieux quoi nit ko am ambition la gëm na lu mi def mais nak dafa laaj encore comme niko gaay waxé doli wat entraînement donc tay Eric warna la yobbu wat encore Lyon deug la bon nga gëna entraîner gëna yokkat encore ce volume d'entraînement mais je pense qu'ak un peu de courage bi mu am ni warna meuna xex ak n'importe quel combattant ligé la rek voilà manam man premier round bi man la né man nekul li lay wor manam 10 sul bok adversaire bi nekul adversaire bu 10 nekul adversaire bo xam tane xam ku meuna xex la xawma nak waxam mën na wala mënu mais man mom bañuy xex mak mom man japp na ni man nekul li lay wor quoi 10 sul bok kon biiri ñoo war nañ ma jox ku gëna 10 ku gëna 10 ku wax mu dox man mom meuna gëna wone sama bok yow bu kon di meuna gisee ni yow da nga na bëgg def carrière ci kickboxing wala MMA kickboxing manam nekutul sax lo xam lumay tiaxane la ma ngay matériel yep chaque jour damay dem di jang ci sport kickboxing wa essay mo duma la neub de kickboxing lay pratiquer ngay gëna concentré ci lay gëna pratiquer tax lamb mom ñepp xam nañ ni booster beure rek mo nek sama bop mais dafa jonne na kickboxing bi mo wana ci sama bop ndax jeunesse bi ñepp loolu lañ may wax dama mbeure est ce do baye lamb ji nga def kickboxing ndax xam nañ ni kickboxing bi dama ci woné fulla ak fayda wa dama ci woné fulla ak fayda ta xam mo joggé jeunesse bi dañuy jog ba paré jeunesse bi dañu nek ño xam da légui dañu bëgg sport kickboxing ndax kéro bo xolé fofu non jeunesse bi ñëpp genn ñëw di sétan ma tafsir ñu nek ño xam da drapeau sénégal lañ doon représenter ba paré nak ñi ñi dañu buñ faté ni japon sénégal derby la mo da xam ko combat bi do gisé combat bu cité bi non man mom c'est combat bi j'étais impressionné quoi en até xaruma won li yépp ci ñom quoi ils sont bien battus ku nek woné na jom ak full fayda xex nañ bu baaxa baax sa xex nañ yo japp nga né bu warna mëna percer ci kickboxing ba bien sûr kay bien sûr lan moko manqué juste quelques bases moko manqué ak beaucoup plus de répétition alors que c'est moko manqué et aussi mu bëgg sport bi à 1000% quoi bañ ci xaar dara até lepp loy def bu féké yang ci sentu lenen luddul performance ak ki rek dang ci wacc quoi donc na bëgg sport bi xam lan motax mu koy def bugguko joxe ci lepp lu ci wor quoi bañ ci dem à demi mesure bañ ci dem à demi mesure quoi mais tay ji ni gis nga bi nga gisé combat bi amo lu la bet ci bou non ci xéet bi man kay dama def ma surprendre quoi naté xaruma won li ci xaruma won li ci bou xamna ni xaruma won li naté période préparation yi man ak songoti ñoo nekkon mantis di préparer donc moy done liggéey bu baaxa baaxa ba donc moi même je me disais que voilà xéna